Meïssa Gueye Papa Meïssa Gueye. voilà Papa Meïssa tey yaa ngi ci tribunalu Guédiawaye gannaaw bi nga xamee ni xew-xew bi ñëpp ko bokk yëgandoo ana ban appréciation ngay def bi nga amee bi la information. bon appréciation bi may def mooy bi nga xamante ni moom la ci sénégalais yëpp am mooy am nañ lu leen bett te ci mbir mi xam nañu tamit liñ naan nit moo lëndëm mais nit moo lëndëm parce que ñu ngi dund ak ay nit di jóg ak ñoom di yewandoo ak ñoom di ànd ak ñoom mais au fait mënuñu leen sax xam donc mbir mi dina leeral lu bëri te je crois que bépp sénégalais war na cee mën a jàngat mais waaw mais liñ ciy ragal rek mooy xëy na ñu dépassé cadre nit ñi naan diw la ak diw la ak diw la parce que li ci ginnaaw diw ak diw boobu moo ëpp solo fuuf parce que am na loo xamante amaana mën na nekk loraange boo xamante ne day dépassé cadre personne te loolu la ñuy ragal. voilà cadre personne boobu da koy dépassé ndax jamono ji li nga xam ne sax moom moo bokk ci chef d'accusation yi bokk na li nga xam mooy transmission gratuite wala sax wàllum VIH ak sida di koy joxe mu nekk loo xam ne nag motif la boo xam ne tey dana gën a gàllankoor ndax bu ñu toogee jamono ji mënoonoo jàpp ni askan wi ñu ngi ci danger. waaw loolu moom c'est extrêmement grave moom loolu moom mooy li nga xamante ni amul loo séq nit ki ak loo séqut ak moom foofu sentiment war fa am émotion war fa am loolu moom bu dee c'est avéré vrai que ni dafa am ay porteurs yu propagé maladie bi ci yeneen i nit loolu moom c'est un acte criminel te loolu mënoo bokk ak nit ki wala nga bëgg ci yërëm foofu bu mu am yërmande bu mu am dara na loi bi appliqué wu ni mu war a appliqué wu parce que loolu danger la boo xamante ni daal rëy na. plus que jamais jot na jamono ji nag ñu daal di criminaliser li nga xam ne moom moo di loi bi nga xam ne moom moo jëmee ci li nga xam ne moom moo di wàllu góor jigéen ndax nekkoon na loo xam ne motif de campagne loolu bu ñu doon campagne bu am doole. waaw loolu je crois que demande sociale la parce que tamit motif la woon boo xamante ne waxoon nañ ko ni dañuy criminaliser homosexualité ba léegi gisaguñ ko mais li gën a garaaw mooy société bi je crois que société bi mooy condamné homosexualité bi fii au Sénégal parce que boo xoolee ci nguuru Macky Sall. Ablaye Wade ba ci nguuru Macky Sall y a plus de 15 associations yoo xamante ne association góor jigéen lañu ak ay lesbiennes te dañ leen a reconnaître ce qui veut dire que ni maanaam nga nekk homosexuel wala lesbienne Sénégal du lu yoon tere parce que bu ko tere woon ministère de l'Intérieur état du ko reconnaître léegi nag li garaaw du lool de mooy acte contre nature ñu bett la ci wala nga propager maladie comme ni ko gars yi di waxee te je crois que bu condamnation di am ci loolu lay amee parce que loolu mooy li nga xamante ne moom kenn mënu ko baale mais sinon état bi li mu war a def mooy dissoudre bépp association boo xamante ne association homosexuelle nga ak bépp association boo xamante ne ay lesbiennes nga ëmb ba pare voté nag génne loi ñu interdire carrément criminaliser homosexualité loolu mooy li nga xamante ne moom la nit ñi bëgg te état bi loolu la war a def. mais non loolu ban lecture ngay def ci en 2019 am na kenn ci ñoom koo xam ne enquête yi teewul dañ ko ñu ne dañoo waxtaan moraliser bàyyi ko mu dem te bokk na tey lu gën a propager VIH bi loolu la nga cee wax. xam nga problème mu homosexualité bi dafa nekk loo xamante dafa garaaw parce que doo dégg gars yi naan la am na ñoo loo xamante ni nëbbu na ñu ngi koy nëbbu kenn bëgg koo wax ba ñi nga xamante ni dañ leen incriminer sax am na tur yoo xam dañ koy bañ a joxe parce que c'est un réseau international boo xamante ni ñi ci bokk ñoo bari xam nga lii dafa dem ba nekk affaire état parce que am na ay jamono même boo xoolee en France ci en plein conseil des ministres président bi souligné na ay maanaam Sénégal ay yenn doxalin bu mu doxal ci digganteem ak ay homosexuels xam nga donc ça veut dire que c'est grave donc loolu moo tax pression bi am sur le plan international moo bari dem na ci ba am na nooy taxawee nga ni man bëgguma damay criminaliser homosexualité sax xëy na ñu tëj say robinet ci yu bari donc dafa nekk mbir boo xamante ne du mbir bu ndaw mais de toutes les façons poids ñun suñu poids société bi ñu am na foo dëkk yoo xamante ne société bi moo ëpp doole loi dëkk ba booy xool société mooy dem ba ëpp doole loi dëkk bi léegi société bi moo war a nekk société bu forte boo xamante ni bu loi condamné wul sa société bi ne taxaw fexe ba nga xamante ni képp kuy def lii wax dëgg yàlla dootoo ko ñemee ci def il est vrai que ñi ngi nëbbu nag yàlla moo leen weer rek mu feeñ mais ay ñuy nëbbu lañ. ndax tey jot na ñu nekk final des vidéos ndax bu dee xaw yi sutura dafa war a am rek nan matale yëpp moo ko ñuy jàpp ñuy wut ñu ni sàmm wala làkk doom doo doom. gis nga lii kenn waru ci sàmm kenn waru ci làkk kenn gis nga góor jigéen même bu la wut see dawal même bu la laalee. waaw bu la derem sax waru la laal. donc kooku amul kuñ ci amul sentiment amul émotion kooku ku ci bokk nañ ni diw ci la bokk ñu mën la rawatina nag bi ñuy dem bay laam-laamee ay maladies yu ci nekk donc nañu feeñal ñëpp te kuñ ci war a sanctionner rek nañ la sanctionner à la dimension de la faute commise. ñuy fàttali ñu tur bi rek. Papa Meïssa Gueye.
fekkente ne dañ lay jiiñ naan la nii la mel nga dem ba liñ lay jiiñ ñi fi ne yow la dafa métti parce que bëgg moo métti wax dëgg yàlla lii daf ma dépassé non gëw ma ko ba fii may waxee gëw ma ko de wallaahi mais gëw ma ko gëw ma ko même bu fekkee yaay boobu yaa ngi dégg parfois ñu koy tuumaal si mel nii léegi yow en tant que yaay bu ñu ko déggee comme ni ñu koy waxee lan nga yëg ak lan nga. man dama naan Sénégalais yi bëgguñu ko baax bëgguñu ko bëgg boppam mais man xaaruma ko woon fii de bu dee am na tam man xaaruma ko woon fii parce que tey ñi doon wax tey am nañu dëgg bu dee am na dëgg mais man dama tuumaal ndax tuuma baaxul tuuma ku la tuumaal rek rey na la moom dafa bëri ñu ko bëgg nag am ñu ko bëgg ba tey nag man dama am mbéttal de fii may wax ak yow moom dafa jóge sama kër mais gëw ma ko fan nga jógee moom Géejawaay laa jóge si tey saa wallaahi ñu bàyyi lii di suñu cër lii baaxul te addina bi boo ci nekkee bul gis nit yor otom yor 4x4am yor étage am yor xaalisam nga di ko ñee parce que xamoo nan la def ba am xaalis bi nit bu doon sa 5000 francs nga yor gëmal sa 5000 francs yi nga fier ci nga doyloo ci mais gis nit rek xamoo nan la def ba am xaalis te loolu dafa bëri ci dëkk bi man de du ma ñeekeen man sama 10 000 francs yi la wala sama 5 000 francs yi ma yore moom laa doyloo moom laay tiitaroo kon nit ñi Sénégal yi war nañoo mën a doyloo te lii baaxul ci suñu réew dafa am ñu ko bëgg de parce que dafa wane mbaax man dama bëgg ku baax day teralaate mais lii man xaaruma ko woon. waaw yàlla mën na nekk feebar la tam aussi mën na nekk feebar la. mais yaa ngi ko transmission volontaire du VIH sida maanaam wàll nit feebaru sida nga tay ko loolu aussi suñu xel dalu déjà ki ñu njëkk a jàpp Kër Masar la dëkk loolu moom di yoon fi mu ne nii ñun ñëpp a tiit fi mu ne nii même ñi yor jëkkër sax war nañoo tiit ci seen bopp ñi yor jëkkër sax fi mu ne nii sax même sa jëkkër sax boo dee sax war ngaa mën a xool ba pare parce que lii wóorutul wóorul de parce que góor ñi yemuñu yal na ma ngeen baal ma ci kàddu yi góor ñi rek la wuñ am na jigéen ñi rek la wuñ mais nag mu leer na ne da ngaa am feebar nga dem di ko wàll sa jabar loolu moom musiba naaru laay na te sa xol tam ci la bokk loolu baaxul nit daal da ngaa war a régler sa bopp. yaa en tant que jigéen par exemple ay tey feebar bu dee yomb dana ko wàll tamit ban problème la ko ci doon wala doon man moom sëñ bi wax dëgg yàlla côté Pape Cheikh Diallo man sama xol bi dafa dee sama xol bi dafa dee lii ñu wax yëpp sama xol dafa dee yàlla seeti na ko moo ma tax a ñëw sama kër bañu ma ku ma gis ci télé bi bañu ma ko sama xol mooy sot wallahi azim sama xol mooy sot loolu moo ma indi fii de mais man lii xaaruma ko même biñ ne dafa avoué dama ne c'est pas vrai man lii laa wax man yàlla waxatuma laak nag jibi dara kon yaa ngi am xaar tey ren ñu am kàcc si gannaaw nga xam wallahi azim musuma lekk dërëmam nag musuma lekk dërëmam de mais nit ci ni muy def nga koy bëggee kuy yëkkati alam di teral ay doomi aadama kooku da nga koy bëgg bu dee doo nit ku sa xor bëgg na boppam mais xaw moon ne lii ci la bokk man xaw ma ko. lan ngay xaar yaay boobu ci wàllu yoon ñu mel ni dem su amee dañ koy faral di def nëbb lan ngay xaar ci yoon même si bu nekkee da nga ko bëgg aussi du ñàkk bëgg nga yoon def liggéeyam. yoon kay moom kenn mënu leen a tere def seen liggéey ñoom yoon rek la ñuy def yoon moom liggéeyam rek lay def kenn mënu ci dara lu mu metti moom yoon moom faw mu def liggéeyam mais ñun ay nañu xam ne ñun aussi ay jullit lañu am na loo xamante ne ni rafetul du suñu cër góor di sëy ak góor ak jigéen ñi niñ fi bëree loolu wax dëgg yàlla rafetul civilisé wut xaw ma nag lan moo leen ci xittal man xaw ma ko mais nekkul rafetul daal maanaam ci suñu réew mi